waa kay jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV waaye mbokki internetu Guédé TV comme ni ñu leen ko waxee woon ñu ngi fii ci màggalu Serigne Abdou Khadre Mbacké ñu nekk fii nag ci kër Serigne Fallou Mbacké imam moom Serigne Abdou Khadre Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye nag ñu nekk fii ci waañ wi taxaw ak kenn ci jëwriñ ni muy Serigne Abdoulaye Diop mu fas yéene wax ci kaddu mbooleem jëwriñ yi mbokkal liggéey bi yëpp Serigne Abdoulaye bu ñu la nuyoo siyaar la bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi li ñu lay laaj rek mooy programme màggal bi ñu ngi ci nii nekk ci waañ wi. waaleykum salaam wa rahmatullah bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku taalibe yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen baal wàq di leen baal ci at bu jullit bu yees wi te di leen ndokkeel it ci màggal gi te di leen jigulwaat bu baax a baax a baax di siyaar suñu sëriñ bi sëñ Fallou Mbacké moom sëriñ Abdou Khadre suñu borom gën a guddal fanam gën a wëre ay cëram mu yàgg fi lool te ñi nga xam ne ci kër gi lañ ne ñu yàgg ci ginnaawam di jéem suñu kéem kattam di jëfi ndigaram di leen dalal bu baax ci màggal gi nga xam ne ñu ngi koy màggal suñu bisub judd boobu nga xam ne suñu yaakaari googu di sëñ Abdou Khadre ilimaani tey ak ëllëg nga xam ni ñetteelu fan ci weeru muharram la gane woon jamono tey di ñetteelu fan wi ñu nekk ci màggal gi ni ngeen gisee mbooloo mi nekk fii ci waañ wi nag moom dañ koy defee noo xam ne ci ndigalu jëwri ni lii nga xam ne moom lañ bokk muy liggéeyal sëriñ bi saa su ne bu ñëwee ku ñëw yaa nga ca ku ñëwul yaa nga ca ku ñëwul mën nañ nangu saw ngànt waaye it ab murit moom lii namm mbiram mooy pas-pasam pas-pas bi moom nu mu gën a kawee gën a baax yitte gi tamit nu mu gën a dëgëree gën a baax lépp nag jooyal ci sëriñ bi mooy màggal gi nga xam ne moom la ñuy defal sëñ Abdou Khadre ñun ñi nga xam ne ñoo féete kër sëñ Fallou moom sëñ Abdou Khadre ñu ngi sonn suñu bépp mbokku taalibe bi boo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu yi te xam ne liggéey bii ñu ñoo si war a féete sëriñ bi kon comme que ñoo bokk fu ñuy naanee nañu bokk loo xam ne ñoo koy rootee ci sëriñ bi mooy fexe màggal gi ku ko déggati foo mënti ne moo xam nga ñëw moo xam nga ñëwul na nga xam ne sa jëf daa war a yegg si ndax ak jëf moom mun naa wóotale teew jëmm ju ne kon ñu ngi soññ mbokkum taalibe bi mu ne te xam ni liggéey bii kër sëñ Fallou ñun ñoo ko mën a taawu ba du laal suuf kon acca murit nañu fexe ba liggéey bi du laal suuf salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk Samadiyya TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare ak Jàngat TV ak mboolem seen yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi rek fii di kër Cheikh Mouhamadul Fadilou Mbacké moom Cheikh Abdou Khadre ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di am mbégte lool waaye di sant yàlla ci bis bu mag bi nga xam ne moom la ñu dajal tey muy bisu Cheikh Abdou Khadre Mbacké waaye dajeeg bis boo xamante ne bi moo bis sangu bis yi di bisu aljuma nga xam ne ku xam Cheikh Abdou Khadre xam ko ci digganteem ak waxtu julli yàlla dogal ngeen agsi si waxtu wi waaye ngeen teew ci kër gi nga xamante ne bii mooy Cheikh Mouhamadul Fadilou Mbacké moom Cheikh Abdou Khadre di imaamuna di jiite ci jumaa ji nga xam ne moom mooy imaamu jumaay Touba xanaa di sant yàlla rek ci bis bii nga xam ne daa daje mooy wenn sàll wu jam ñaar bis fii ngeen ñëw nag tey muy kër Cheikh Mouhamadul Fadil lii ngeen fi fekk daal mooy li fi am ci màggal gi nii daal lañ koy dundale mooy njàngum alquran njàngum xasida ak bernde jàkke ji ngeen jàkkaar lool longa yaa ngi fi fees dell jàngkati alxuraan yi ña nga ci biir ñoom sëñ Baye Makura ak ñoom sëñ Ji liggéey mboolem daara yi nga xam ne ñoo seq dëkk bi fees nañ fi dell war nañ fee wàccee ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett jaara fi Touba fii ngeen si sama ginnaaw di baas bi mag ñi nga xamante ne bi Baye Abdoul Khoudoss moo leen jiite Abdoul Khoudoss Diané ñoom itamit ñu ngi neen ci njàngum xasida mi ñu ngi bàyyi ko ba Daarul Moxti nga xam ne wax dëgg yàlla nii rek lañ koy defee at bu jot loolu nag moom mooy kër gi fee ngeen gis ne ca ginnaaw soxna maam Awa Mbacké moom itam moo fi ñëw sama maam Issa moom fa ñëw tamit ànd koog sëñ Ibulaay mi ngir samp fi berndey café gi maanaam màggal gi daal nii daal lañ koy dundee ci kër gi. waaw waxtu wi sax de daanaka da ngeen fekk mu xaw a xoju ndax sëñ baa ngi waajal ngir génn ñu dem ci jumaa ji te daanaka moom liñ ciy def daal mooy nañ koy taxawu mu dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm fekkaat xam naa ne siyaar yi moom day tàmbali gannaaw buñ jullee ba noppi waaw noonu daal nañ koy wéyalee bu yàlla dogalee bañ julli ba noppi nag siyaar yi mboolem fu taalibe yi fu ne wëllëre yi jóge fa ak kilifa yi ñoo ñëw sa ànd koog sëriñ bi ci màggal gi ñoo ngi leen di sant bu baax nag di leen gërëm ñu ngi ko feggoog sëñ Cheikhouna Sène mi nga xamante ne mooy coordonnateur Ndakaaru mboolem ñi nga xamante ne bi daal ñoo ne ci kër gi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax liggéey bi moo xaw a xat rek waaye ñoo ngi sant mboolem site yi nga xam ne teew nañ fi yëpp waaw ànd ak waa Rafaat yëpp lépp sëñ Fallou Abdou Khadre di imaamu Touba ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu ànd ak wér maa ngi ci feggoo sëñ Modou Diouf mi ak sëñ Cheikhouna sëñ Modou Diouf mi moo jiite mbirum baas bi sëñ Cheikhouna Sène mooy jëriñ ji sonoon na fi ngoom a ngi nii mu sëñ Fallou Abdou Khadre kër sëñ Fallou ngi nii ñu waaj julli ji àjjuma ji inshallah rabbi ko ñaanal ndax sëñ Abdou Samad
day sagu yoonu murit ndax wax dëgg yàlla ku ne xam na ne diggam ak sëñ Fallu muy diggante boo xamante ne bii diggante bu rafet a rafet la ndax sëñ Abdou Samad dafa bëgg sëñ Fallu ba ñàkk ci moom sago mboolem bëri na lu muy def loo xam ne sëñ Fallu moo ko ci doy loola nag du moom kese waaye njabootu sëñ Tuubaa yëpp noonu lañ mel ci sëriñ bi waaye sëñ Abdou Samad day kursi ràññiku lool ba daanaka bu teewee wala muy wax ci sëñ bi sax da ngay xam cofeelam day feeñ ci ay kàddoom ak ci léppam bis bi daanaka sa waxtu wu saa bu at bi dellusee ay ndawam duñ fii la ñuy ñëw taxaw fi taxawaay ba gën a mat kon nag bu ngeen defee lii tamit da ngeen a feddali la ngeen defoon daaw waaw kay ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax. xam naa ni li ñuy def mooy sant rek comme ni ko sëñ Modou waxee ak Ibou Laye mii tey ñaanal sëñ Abdou Samad mu yàgg fii ñaan gi nag li koy waral mooy ni sëñ Abdou day soppee murit yi njabootu sëñ Touba yi gépp rek dañoo bëgg sëñ Abdou Samad ndax ni mu bëggee sëñ Touba nag maanaam daa am fulla gu day ni bëgg sëñ Touba waaye taalibe it kenn ëpp leen fulla ku bëgg sëñ Touba rek ñu bëgg la fi mu toll si sëñ Touba toll ci xolam nag wóor ni foo la toll taalibe yi sëñ Touba yi ci seen xol kon yàlla na ko fi yàlla yàggal te dëgëral ko waa Rafa Bache nag ñu ngi leen di ñaanal ñoom it di ñaan seen sëriñ boobu sëñ Abdou Rafa yàlla na ko yàlla dëgëral yàlla na ko yàlla sàmm yàlla musal ko te doole koo kàttanal ba liggéey bii muy liggéeyal sëñ Touba mu am ci lu kaay njottam di leen jaajëfal bu baax Ibou Laye nag ak Modou mi ak ji ko àndal li liggéey bi dañuy jàmbaar ci kër gi waaye nag Serigne Touba daa am fulla foo ko toll rek mu toll la fa kon nañ ko nañ jàkk suñu sang yi rek nu ñu def Serigne Touba rek ñu def leen noonu rek yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi ñu yàgg ko ànd ak yéen waa Samadiyya TV nag dañuy jàmbaar yoo xam ne ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax ndax seen taxawaay bi daa kawe lool ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëñ Touba ni ñuy yaatalee liggéey Sëñ Touba boo gisee kër yu bëri judd na fi waa Jàngat TV ñu ngi fi Guédé TV tamit ñu ngi fi Badar Vision Bagdad Vision ñoom ñëpp mboole seen ñu ngi fi kon ñi ngeen di fësalee liggéey Sëñ Touba yàlla na Sëñ Touba fësalee seen liggéey noonu ci barkeb Sëñ Abdou Khadir jërë ngeen jëf